kii mooy soxna si Firawna Aasiya bint Mazahim li ay problème am rek mooy kan mooy nàmpal xale bi sama kilifa gi di bi xaw ndax xale bi am na ku ko nàmpal déedéet daa jooy ba sonn mu nelaw xanaa daa xam kon loolu de wóoruma li tax ma dugg si fi nag mooy damay ñaan ndigal ci lu sa frère bi moom laa lay ñaan ndigal pour mu dugg si. seen xut mooy frère bu soxna si seen xut pare nga ci li nga doon def ci tartibaat ma lay ci affaire nguur yi. saa sa xaar ma ñëw. xale baa ngi ci jàpp. lépp ni nga ko bëggee dana demee noonu. kon jërul ngay ci noppal. dalal rek dalal. waaw dafa am lu mu bëgg a waxtaanee moom nag moo tax ma dugg si fii. frère soxna sii la magam la. damaa bëgg a waxtaan ak yow waaye bu ma bett ci say melokaan kenn la bu mu dugg ci diggante bu mu dégg ndax bëgg nga xam buur bi li ñu doon waxtaanee ba xam nga ko wala balaa loolu sax lan mooy secret ni nga jokkoo ci xale bi ah nga jokkoo ci xale bi lu xew lan mooy secret bi. allahu akbar ñu déglu fii nag mbokk yi am na secret bu tax day ndaw si jokk ci xale bi lool ci loolu mu saam. muy Moussa alayhi salaam moom la bëgg a nettali waa ji nag tàllalal loxo ba xoolal saa loxo bi xoolal saa loxo bi. هل تذكر ما أصابني؟ li ko li ma daloon saa loxo bi naa la ko woon benn yoon benn bés. وكنت أخفيه تحت ذهب هذه الدناليج والأساور. dama ko doon nëbbu ci saa yéere nag ak saa takkaay kenn xamuloon li xew. maa ngi fàttaliku dama la waaw maa ngi fàttaliku. leer bi moo amoon dafa am feebar bu ci nekkoon sa yaram feebar mu bëri. ba baras la woon mooy mbas la woon. feebar bu bon la woon boo xamee ni kenn mënu ko woon a faj. amuñu woon garab docteur yi amuñu woon garabam. demoon ba tax sama yaram yi feebar boobu. nag xool ko léegi loxo bi. xoolal kéemtaan bi yàlla def sama loxo bi. gis na nga dara ci sama loxo bi feebar dara dara newatu ci. اليوم day في الصباح الباكر ci suba teel ba ma xëyee نزلت إلى الشاطئ كعادتي damaa woon ca tefesu géej ga جلست أتناول فطوري ma toog comme na ma ko daan defee balaa jant bee fenk may ndékki وما أدري man daal xamuñ lu ma jot rek ماذا ألم بي am na daal lu jékki-jékki wàcc sama kaw هل هي سنة من damaa xamul ndax ngëmmentum nelaw la أم غيبوبة غشية wala damaa fàggu samam xel a dem وخيل إلي mu mel daal dama ko gëmmentu rek أني ma أرى jékki-jékki ni jàpp gis ak leer bu jógee ci géej ci ndox mi di ñëw ويدفعه التيار waaw ceeñeeri géej gi di ko sànni muy ñëw rek leer googu فمددت ma daal di tàllal sa loxo ca leer ga nag فوقع am في lu قلبي daal di romb ci man rek dugguma rek أن أمر ma daal di عليه jëm ci sama loxo booba raay ko ca ثم أمسح ma daal di koy raay ma tàllal sama loxo ba raay laal tàllal ko rek ma xool ñi may wër soxna yi ma wër ay soxna yi daal waaw ñu bëri seen xel daal di ñàkk ca leneen ba ma ko gisee nag am ñu indi soxna yi indi benn xale xool ko daal jekk-jekk rek sama xel may ma daal ni ma laalal sa débli ma sax samay débli rek daal di koy raay ci sama loxo bi comme na ma ko gisee woon daal di sama xel jox ma loolu na daal di raay sama loxo bi samay débli rek def sama loxo raay ko rek maa ngi waat ci ki nga xam moom lañ jaamu ci dëgg غفلت وسقيت وفعلت damaa jékki-jékki rek feebar ba yëpp de naa فوالذي loxo bi wér لا fekk seen wecc dara nekkatu ci أرى yëgatuma dara yëgatuma benn feebar سينكشف عن جلدي وإذا بذراعي سليمة نقية كأن لم يصبها شيء ndax loolu wax nga ko kenn ci ñi la wër لمن حولك déedéet waxuma ko kenn
لا damaa nëbbu samay mbir بل كتمت أمري waxuma ko kenn فلم أذكره إلا لك الآن dong laa la ko xam naa bu wér ni daal قد عرفت يقينا xale bi leer la gu jóge ci yàlla أن هذا liir الولد googu liir bi من عند الله looloo tax nag ma xër ni sama dund na لهذا حرصت على حياتي yaa ngi dégg daa mel ni nàmpatkat yi ñëw nañ fi اسمع لعلها المرضع amaanaam bu nàmpatkat bee ñëw nañ ma dem مولاتي kilifa gi الوليد يرضع الآن xale baa ngi nàmp de jox nañ ko benn ba muy nàmp loolu nan la mën a nekkee أحضنت الصبية أمها وضمت xale bi daal daa ñu soxna dafa ñëw rek teg ko ci kawam rek xale bi nangu wéeru commencé معذرة يا أخي sama kii may ma ñëw xool ko ورفقي xaaral دع الوليد يرتوي bàyyil xale bi ويشبع mu nàmp ba suur فإني معجل الآن man damaa am lu ma وأريد أن lu ma la bëgg a wax lu ma la bëgg a leeral عندي lu ma la digal ak jaamu yàlla boo xam ne di nga ci jege yàlla ci jëf lu tee ba du ma def loolu jege yàlla ci jëf yàlla wan na ma kéemtaanam yu mag yi kay yàlla dindi feebar bi nekkoon ci man ak loraange yi yàlla faj ma ginnaaw bi ma yaakaaree ni doon ko faj faw rek ma def ak jaamu yàlla boobu nga wax كيف لا yow قد sama sœur أراني العظيم آية yàlla am na ab néeg ci kaw suuf فكشف ما daf بي koo def muy من ضر jubluwaayu nit ñi am sécurité وشفاني من bu بعد farataal ñi ñu aj بأسي te néeg booba ku ko bu dee mën nañ ko déedéet xaw ma ko woon ki ma daan peñe daan na ko wax قد تعلمين يا nga أختاه xam dugg na ci lislaam ki ma xamal أن lislaam لله بيتا ba sama xol dugg ci lislaam daan na ma ko wax جعله مثابة وأمنا yàlla للناس waajaloon na Ibrahim وفرض ab bërëb علينا أن نحج إليه tabax ko mook doomam ja ñu jox Ismaïl ñu laabal ko ñeel ñi wër ak ñi julli ak التي ñi علمتني الإسلام وأشربت ليس. قلبي عقائده ndax gis nga لقد بوأ الله ndax gis nga ni man mën naa dem ànd ak aji mën naa dem aji sant ko yàlla mën naa ne ابنه إسماعيل ak màggal وطهر kéemtaani yàlla yi للطائفين والعاكفين yow moom والركع doo mën a السجود. dem benn amoo yoon moo mën a jaar ba dalaa not muy Firawna وهل saa yu ترى xamee sa dëgg-dëgg ba gi ko xam ni ko gëmee boo xamee rek léegi nag شكرا da ngay لله liggéey benn càngaay boo xamee ne càngaay or yi gën a baax la إنك ولكن لن تعرف تستطيعي النبي يلا. إلى ذلك سبيلا ndax waaw ndax loolu mën naa فقد ko غلب عليك mën naa ko ملك préparé الجبار يقتلك waa léegi càngaay loolu càngaay or loolu su ma ko kii kan moo koy yóbbu mu ni man maa ko yóbbu yow yaa ko ولكن yóbbu man maa koy yóbbu اصنعي كسوة للبيت noo ko yóbboo dama koy gàddu حبارات الحرير ànd المغلفة booleeg بالقصب soldaar yi والجبر Firawna yi ma yóbbaale armée bi أنني أنفقت على وقرآن هذه ولا غيره؟ القسوة وأعددتها Firawna la mu kii la mu dogal mooy ñu génn dëkk bi dem fa gën a sori ca soowu ba dogu na ca dafa war a bëgg a xeex ak suri te ñun أحملها su ma ko kii kan moo koy yóbbu في mu ni man maa ko حراسة yóbbu جنود فرعون yow yaa ko وهامان yóbbu man maa koy yóbbu maa ko أفهم yóbbu ما dama تقول koy gàddu ànd booleeg soldaar yi فقرر Firawna yi فرعون أن ma ينفيني yóbbaale من هذه armée bi البلاد comprendre ma li ngay إلى wax أقصى المشرق وراء جبال سيناء Firawna la mu kii تبرع بعزمه la mu dogal mooy ñu على génn غزو dëkk bi سوريا dem fa gën a sori وأنه ca في soowu ba حاجة إلى dogu na تأمين ca ظهره dafa war a bëgg a من xeex ak الصحراء. suri te ñun dañoo bëgg a sécuriser ginnaawam ngir àll beeg yëpp ñu بل sécuriser ورحبت به suri daal la bëgg a xeexe ji وما لك والهلاك nangu nga loolu yow في nga dem الصحراء waaw nangu naa baax وحرقة الشمس nga def ci وهجمات àll bu البرد tàng boobu jant bu tàng ba وهذا إكرام ah لقرابتك àlle lool nga bëgg faa dem وأنت ابن عمه وأخو xanaa زوجك xanaa xalaatul ni nga ko jegee حنان يا أختاه xamul ni yow أنا ما magu رفضت jabaram هذا ولاء لفرعون damaa bëgg a ولكن sori فرعون Firawna بديني damaa bëgg a daw لا ترى yóbbaale كيف sama diine مكن لهامان حتى xanaa أصبح gisoon ni يسيطر ni على may كل شيء Haamaan ويبث lépp lu عيونه aju ci buur حولنا bi rek في كل مكان Haamaan moo koy gàtt فهل علمت أن بيت الله الذي بناه إبراهيم ndax xam nga ni néegu yàlla boobu Ibrahima tabax سوف foofu la أتحرك nekk xam nga danañ ko xam danañ ko làmba xam suñ demee rek daal di jéem a aj foofu danañ fexe ba xam place ba dem aji fa insha allah loolu la décidé day waaw waaw وإنها لفرصتي أيضا loolu tamit occasion la كي ci man أهدي إلى بيت الله ma bay néegu bi ma may néegu bi yàlla ba càngaay lu rafet a rafet ba xam moom lañ tàng néegu yàlla bi bu ko defee ma jox la ko nga yóbbaale ko allahu akbar cay